waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu suñu Fall waaw xam naa da nga jum ci kàddu tuuti falaxeeg lixlaaseeg naas yi ñetti yenn moo waxoon ginnaaw timis laa wax lu moon ginnaaw géde ginnaaw timis laa wax waaye ci gàttal rek ma tënkal benn tënk bu waat ci azkaru sabaahi wal masa wala ak man motu kubra sax suñ bi leeral na ko fa waaye azkarul masa yi daanaka mi ngi tàmbalee ginnaaw tisbaar wala jamono tisbaar ba jëm ginnaaw gee mooy gaana ginnaaw muxtaarum gee loolu askarul masaa yi foofu la yem daanaka bu jamono jii daal bu fekkoon tey dañ ne ay 14h jot na wala 14h mooy quart ba 22h quart jamono jii nii mën nga ne askarul masaa yi loolu mooy waxtoom askaru sabaax yi bu dee jamono jii mën nga ne daanaka ay diggante 0h ba jëm jamono jooju ci zawaal bu fi tisbaar jote daanaka loolu mooy waxtoom waaw bu dee yenn yi nag dañ koo tënk mu baaxu doon ginnaaw julli ci mu rot ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ni mu rot ci yenn ci kii ci des waaw maanaam daal def ko ci qabla tuluuxi shamsi mooy ba'da tuluuxil fajr wa qabla tuluuxi shamsi ginnaaw fajar si jotee ba avant jant bi so jant fenk dañ ko gën a taamu ci yooyu bu fekkee yu ngoot yi dañ ko gën a taamu ci maa bayna al asri wal xurub wala ba'da al xurub bi qalil avant jant bi so ginnaaw buy toog avant jant bi so wala buy soog a so tuuti rek kon yooyu mooy seen waxtu noonu daa am nag yoo xam ne miin na ñun tam daan ko def lu ci ginnaaw ak julli wala am ci yoo xam doon kii loolu ñu gën a taam waxtu yooyu nag mooy liñ ne wa sabbihuhu bukratan wa asila bu dee suba yi bukra mooy teel asil mooy ngoon taksani suuf day mel ko dañoo gën a taamu ñaari waxtu waaye jëmmi masaa ji boppam moom mi ngi tàmbulee ci rek comme yow boon naan damaa gont wala damaa xëy kañ nga ñëw nga ne man damaa xëy si woon dama faa xëyee de wala dama faa gonte boo xoolee gis nga ne lu doy tisbaar rek daan damaa gont lu doy suba naan damaa xëy mi ngi noonu wala damaa njëlu wa bukratan wa asila jooju ci la woon maay sukkandiku ba nekkoon bu dee suba gi lu mu gën a laataa jant bi fenk moo ciy gën bu dee ngoon gi it avant jant bi soo moo ciy gën jàng ba sàbbi bi xam ne rabbi bil ashi wala ibkaar al ashi ba tey mooy heure yooyu ibkaar gi ba tey mooy heure yooyu mooy teel gi rek daal feneen ngi me wa sàbbi bi xam ne rabbi qabla tuluuxi shams wa qabla xurubiha wala qabla al xurub kon waxtu yuñ taamul ci wàllu azkar yi mu ne qabla al xurub wa qabla al tuluu mooy avant jant bi fenk ci tuuti ak laataa jant bi sox ci tuuti diggante lañ gën a taamu waaye boo doon tax di masa dëgg moom mooy daanaka ma ne ay diggante 14h jamonoy ginnaaw tisbaar daal ba fi muxtaarum gee di jeexee loolu lañ baaxoo tuddee masa bu dee suba it daanaka xaaju guddi gi ba ba sa wàll lañ baaxoo tuddee suba waaye bu dee ci wàllu def ci askar yi rek moom dañoo taamu lool mu jiitu fenkul jant bu dee suba ji te fës ca taamu it mu jiitu sowuk jant bi mooy itam te fës ca bu dee xëy dañ ko baaxoo def ci ginnaaw julli it mooy itam comme noonu la ko laaj ci diggante lixlaas fa daxay naas yooyu diggante baaxoo woon a jàng ginnaaw julli timis ak yu mel noonu wallahu taala ahlam bi sawaab ndax dama yoo xam ne xadis bi ko day wax rek man qaraa ba'da kaza wala ñu ne kaana yaqra'u ba'da kaza comme daana jàng nangam ginnaaw julli timis ak ginnaaw julli suba léeg-léeg mu ne ku jàng nangam ci ngoon boobaa kon dafa itlaaq waxtu ngoon boo ko ca def baax waaye yee ci gën yi nga xam ne dañoo tuxal ci yént mi dafa def ginnaaw julli sàngam moom def ginnaaw julli sàngam googu mooy gën doo tuxal te ay waxtu suba wala ngoon wala yooyu wallahu taala ahlam bi sawaab